neena bu fekkee ne ragal nañ ne bu ñëpp àndee di julli yéefar yi gaaw song leen gaañ leen kon bu fekkee ne mbooloo mate na ko dañ koy def ñaari xaaj ilimaan bàyyi benn xaaj ba ñu jàkkaarloo noonee di xeex ak ñoom benn xaaj bi nag mu dikk ànd ak moom mu jiite leen benn rakka bu dee tukki bi wax na nga xam ne kon yépp dafa soppiku ñaar rakka ba mu des timis ndax dafa wax fi safar ci tukki dafa jublu buñ dee wàññi julli yi moo ko tax di wax nga xam ne su boobaa la mata ñeent ci julli yi soppiku ne ñaar su boobaa day daal di jiite xaaj bu njëkk bi benn rakk dong taxaw nag moom bàyyi leen ñu julliwaat benn rakk muy ñaar suñ jullee ñaar rakk rek daal di taayi sëlmal dem xeex yi ña nekkan foofee nag ñëw ilimaan jiite leen benn rakk bi ko dese woon ba tax mu naa su may at yi topp dana dikk ashaabuhum seeni moroom fa yuhrimoon te ñu armal xalfal imaam ci gannaaw ilimaan fa yu salli te muy julli bihim ak ñoom ar rakxata rakk ba ak taaniyata bay aj ñaareel tumma yetta shahri topp dana taaye wa yu sallim te muy sëlmal tumma yaqduuna topp danañu fay ar rakxata rakk ba allati ba nga xam ne faatatum rawoon na leen wa yan sarifoona te ñu walbati ko nee na xam nga ilimaan ba mu leen jiitee benn rakk dafa taxaw rek moom bàyyi leen na ñoom ñu gaaw julli rakkam ñaareel ba daal di taayi sëlmal dem xeexi ña fa desoon nag ñëw mu jiite leen rakkab ñaareelam su leen jiitee rakkab ñaareelam moom day taayi sëlmal bàyyi leen nag ñu fay rakk bu njëkk ba nga xam ne moom lañu fekkewutoon noonu daal lu yomb la te jàppandi te leer bu baax a baax hakaza niki ni yafalu lay def fii salaatil faraidi ci julli farata yi kulliha boole seen ilal maxriba ndara timis fa innahu naka moom yu salli dana julli bi taifati ak kuréel ba al ula ba jëkk rakxatay ni ñaari rakka wa bi saniyati mu jullee ak kuréelu ñaareel ba rakxatan benn rakka xam nga ndegam daa xam ne ci tukki lañ nekk dañuy wàññi julli yi kon julli yëpp soppiku na ñaar ba mu des timis moo tax noonu lay def ci mboolem julli yi ba mu des timis moom mbooloo moom njëkk a jiite te leen di jiite ñaari rakka bàyyi leen ñu fay benn rakka ñetteel ba daal di taayi sëlmal dem xeex yi ñooñu ñëw nag mu jiite leen benn rakka bu leen jiitee benn rakka nag léegi moom taayi sëlmal bàyyi leen ñu fay ñaari rakka ñu njëkk ña wa in salla ndem julli na bi ak ñoom fil xadari ci teew li shiddati xawfin ngir taru ragal salla kon mu julli fi duhur ci tisbaar wal xasri ak takkusaan wal xishaay ak gee bi kulli taifatin ci bépp kuréel rakxatee ni ñaari rakka wali kulli salaat ñel na gépp julli adaanu nodd wa iqaamat ak liqaam nee na bu fekkee xadar la maanaam nekkuñ ci tukki nga xam ne julli yi matoon ñeent tey mat ñeent ba tey kon ba tey neen day xaaj rek julli yi matoon ñeent def ko ñaari xaaj suuf boobu du soppiku ndax ñaar la woon rek day jiite kuréel bi ci nekk benn rakka waaye julli yi matoon ñeent moom te mat ñeent ndax tukki wuñ day jiite kuréel ba mu njëkk woo ñaari rakka bàyyi leen julliwaat ñaar rakka teg ca taayi sëlmal dem xeex yi mu daal di woo kuréelu ñaareel ba ñu ñëw bu jiite leen ñaar rakk ñu ko dese woon moom taayi sëlmal bàyyi leen ñu fay ñaari rakka bu dee timis moom du soppiku ñett rakka nam ci waxoon rek kuréel bu njëkk ba lay jiite ñaari rakka kuréel bu mujj ba mu jiite leen benn rakka du tee nag julli gu ne ñu noddal ko li xaamal ko wa itashtat da ndeem taral na alxawf ragal ka xan daalika walis loolee sallaw ñu julli wax daana mbir mu ñu ay benn benn te qaddari taaxatihim ci kem seen kàttan te qaddari taaxatihim ci kem seen kàttan mushaatan mbir mu ñu way dox ak tànk aw rukubaanan wala ñu di way war maashina mbir mu ñu way dox ndànk aw saaxina wala ñu di way daw mustaqbilil xiblati mbir mu ñu way jublu xibla wa ghayra mustaqbiliha ak mbir moom duñu way jublu xibla daa wax na bu fekkee xeex bi dafa méttee métti noonu yi baree bari ba nga xam ne ni ñu wax ni sax mënu su koo nosee julli gi ni ñu wax ni xaju fa buñ ko defee rek gaañu buñ dee jéem a xaaj mbooloom ñaari xaaj di ko nosee julli gi ni ñu waxee rek du fa xaj su boobaa kon dañuy bàyyi rek ñu julli kenn ku ne dagam xam nga ne julli jot na rek noo mën a jullee nga jullee ko booy julli dox ak nga julli war ñooyemoo booy dox ndànk ak booy daw ñooyemoo booy jubloo xibla ak boo jublul xibla ñooyemoo man ngay julli sax ñu lay dóor ngay fayu yépp rek moom daal dañoo fonk julli lool ba duñ leen may sax nga mbir mi metti ñu wéy ci xeex ba te bàyyi julli ga déedéet ndegam julli nekk na seen xel rek kenn ku nekk noo mën a jullee ko baabu li ab buntu la fii salaatil iidayni ci julli yaari xiit yi wa takbiri ak kabar ga ay yaama minan ci fani minan wa salaatul iidayni julli yaari xiit yi sunnatun sunna la waajibatun suñu feddale yaxruju dana génn laxaa ngir moom al imaam ilimaan ba wa naasu ak nit ña daxwatan ci ab yor di xadrima ci kem loo xam ne isa wasala ndem àgg na xaana teew asalaatu julli ga nee na julli yaari xiit yi kenn ku ci nekk sunna su dëgër la waxtoom nag mi ngi tàmbalee ci bu naafila daganee rek ba tisbaar diggante boobu mooy waxtoom
iliman mën naa bàyyi ba yor nag bàyyi ba mbooloo ma teew nga xam ne bu àggee rek ñu mën a daal taxawal julli ga fa saasa kenn du ko li xaamal taxawal gi ma ci julli rek da julli fa saasu di kenn du ko li xaamal moom ba tax mën naa walay sa fii haadit muy nekk ci moom azanun nodd wala iqamatun du ceegeen liqaam amul nodd amul liqaam nodd liqaam moom julli farata moo koy am fa yusalli dana julli bihim ak ñoom rak'atayn ni ñaari rakka yaqraw dana jàng fihi ma ci ñoom ñaar jahran ci biral bi umil qur'ani ci fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la ak sabbih isma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaha ak wa shamsi wa duhaha wa nahwihima ak lu mel ne ñoom ñaar wala nga ne ak lu nuroog ñoom ñaar wa yukabiru tamit kabar fi ula ci rakka bu jëkk sabahan juróom ñaari kabar qabla al qiraati njëkk jàng ga yahmud bi dana wàññiwaale fii haa ci ñoom takbiratul ihrami kabaru armal ga wa fi saniyat ci rakkab ñaareel xamsa takbirat juróomi kabar lay kabar la yaxuddu du wàññiwaale fii haa ci ñoom takbiratul xiyaami kabaru jóg ba nee na julli correct tabaski ñooyem ba bu ci nekk ñaar rakk lay doon te it dees leen di biral waaye nag balaa tàmbalee jàng ci rakk bu njëkk bi day kabar juróom-ñaari yoon te wàññiwaale ci ba mu tàmbalee muy bu armal bu ko defee nag bu taxawee ci rakkam ñaareel ba na wax allahu akbar juróomi yoon waaye du ca wàññiwaale kabar bu mu jógaale kon boo ca wàññiwaale boobu juróom benn lay doon maanaam xam nga bu jógee ci rakk bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi dana wax allahu akbar day bañ a wàññiwaale boobu nag tegaat yeneen juróom nag te itam saarum jàng rek mu baax waaye rakk bu njëkk gannaaw fatiha sopp nañ ca sabbi isma rabbika rakk bu ñaareel gannaaw fatiha wa samsi wa duhaaha waaye nag bu jàng yeneen ba tey baax na wa fii kulli rak'ati nekk na ci bépp rakka sajdataani ñaari sujjoot rakk bu ne daal ñaari sujjoot lay am rek noonu nga miine woon ab rakk bu ne mu am ñaari sujjoot loolu dara sotti gu ci summa yetta shahru topp dana taaye wa yusallimu te muy salmal mu taaye salmal suma yarqaa topp mu yéeg al minbar ba wa yaxtubu te muy xutba wa yajlis te muy toog fi awali xutbati yi ci njëlbeenu xutbaam ba wa wasatiha ak ci diggam ba suma yansarifu topp dana walbatiko dañoo sopp balaa tàmbali xutba bi mu toog bu xutba bu njëkk bi ndax ñaar lay doon walbatiku toogaat dellu jógaataat nag xutba ñaareel bi bu xutba ba noppi rek julli gi noppi na xutba yi noppi na lépp noppi na wa yustahabu def na sopp an yarjiha mu delloo min tarixin ci aw yoon xëyri tarix yi wudul yoon wa allati yoo nga xam ne ataa dikkee woon na min haa ca moom te wan naa su nit ñi it kazalika naka noonee leen wax ne sopp nañ ci limaan yoon moom awoon ba muy julli ci korité mbaa tabaski bu wàññi ko mu aw ci weneen mu ne waaye loolu du moom rek nit ñi itam noonu sopp nañ kenn ku ci ne yoon wa nga awoon ba ngay dem boo wàññi ko bay ñëw awaat ci weneen wa in kaana dem nekk na fil adha ci tabaski xaraja mu génn bi udhiyatihi ànd ak tabaski ma ilal musalla ba ci jullikaay ba fa dabaha te mu rendi ko aw naharaha wala mu loj ko li ya'lamu ngir na yëg dalika loolee annaasu nit ña fa yadbaxoona ba ñu rendi bax doxoo ci gannaawam daa wax ne bu fekkee tabaski la gën mooy na yóbbaale am tabaski moom ilimaan ba ci jullikaay ba mu rendi ko foofu bu dee lu ñu rendi mbaa mu loj ko bu dee lu ñu loj ndax nit ñi xam ne ilimaan def na ba noppi bu ñu demee mën a def su fekkee ilimaan génniwaaliwul am tabaskiyam nag ci jullikaay ba kenn ku nekk boo delloo sa kër da ngay tolloole ba jàpp ni fii mu nekk daal ilimaan war naa rendi ba noppi léegi nag boo tolloolee ne war naa rendi rek nga daal di rendi gannaaw ba nag bu wóoree ne yaa ko jiitu mooy yaa ko njëkk rendi du tee nga baaxle tolloole rek moo la ca war wala yadkur na tudd allah yàlla fi xurujihi ci génnam ga min bayti yi tukkee ci néegam fil fitri ci korité wala adha ak tabaski jahran ci biral xataa ya atee ba dikkal al musalla jullikaay ba al imam ilimaan ba wan naa su nit ñi itam kazalika naka noonee lañ di dañoo taamu boo dee génn di julli ji korité mbaa tabaski ngay kàbbar ci kaw te di ko yëkkati bu baax a baax ilimaan loolu ñu sopp ci moom nit ñi itam kenn ku ci ne loolu sopp nañ ko ci yow fa isa daxale ndem dugg na alimaam ilimaan ba li salaati jëm ci julli ga xataxoo ñu dagg dalika loolee maanaam mbooloo mi koo ci xam ne yaa ngi wax allahu akbar ba agsi ci jàkk ja itam da ngay wéy rek di wax allahu akbar fa ñu wutee kay mooy bu ilimaan ak see ci dalul di jublu ci julli ga ndax ka doon kàbbar day wéy rek di kàbbar ba tey ba keroog muy taxawal julli ga maanaam ba ñu tàmbali julli ga laa bëgg a wax wala kay bu ilimaan ñëwee rek moom day daal di bàyyi fa saasa doonte sax tàmbaleegu te julli daa mel ni nag la gën a xéewale ci zahir moom mooy bu ilimaan ñëwee itam ñuy kàbbar rek ba muy tàmbali julli ga wayu kabbiroon dinañu kàbbar bi takbiril imaam yi ci kàbbaru ilimaan ba fii xutbati yi ca xutbaam ba wayun sitoon te ñu déglu la wëññal ko fii maal si waa zalika ci lu dul loolee
daa wax ne ilimaan su dee xutba balaa tàmbalee xutba bi day faral di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar di ko wax ak baamoo ko baamuwaat su àggalee benn xutba bala moo tàmbali ba ñaareel ba itam dana di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar ak moom ko mën di waxee daal su boobaa nag daañu sopp maamoom itam ñu di ko wax ci suuf ñoom it di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar di ko wax ci suuf nag te bañ koy yëkkati su ilimaan waxee leneen nag lu bokk te kabar yi ñu déglu rek la muy wax te bañ a wax dara ñoom fa in kaanat dem nekk na ñoom fan ya ayyaaman nahri di bisu loj ga fal yu kabbir na kàbbar adnaa su nit ñi du bura salawaat ci gannaaw julli min salaati zuhri tàmbalee julli tisbaar min yow mi nahri ci bisu tabaski ba ila salaati subahi ba julli suba min yow mi ci bis ba arraabi bay aji ñeenteel min hu tàmbalee ca moom waxoote moom aaxiru ayyaami minan mu aji mujj ci fani minan yu kabiru day kàbbar ida salla ndéem julli na asubha suba su ma yàqtaxu topp dana dagg nee na bu fekkee fan yooyu day fani jamonoy tabaski am kàbbar ñu digal ñu sopp ku ko def saa yoo jullee julli farata gu ne day tàmbalee bis bi nga xam ne mooy bisu tabaski bi mel ne bu fekkee tey ji nuy jànge muy bisu gaawu muy bisu tabaski bi boo xasee sëlmal tisbaar rek dañoo sopp nga def kàbbar yi ñu la wax boo jullee te geneen julli itam dellu defaataat kàbbar yi di wàññi nag boo tàmbalee gaawu dibéer altine talaata mooy ñeenteel bi ci boo tàmbalee ci gaawu talaata jooju nag boo jullee suba ba def kàbbar yi foofa nga koy daggee nag ba déwénati doo ko defaatati wat takbiiru kàbbar ga bu bu ras salawaat ci gannaaw julli mooy allahu akbar allahu akbar allahu akbar muy ñett wa in jamaxa ndem boole na maxa takbiir yi ànd ak kàbbar ga tahlilan wax laa ilaha illallah wa tahmidan ak wax alhamdulillah fa xasanun kon aji rafet la mooy kon lu ñu sopp la yaqul day wax insha ndim bëgg na zalika loolee ne allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu kàbbar yi mu la waxoon léegi moom xanaa fàtte rek moo ci yomb waaye jëfewut ndax mën nga rek faratu boo sëlmal bala ngaa tasab rek daal di wax allahu akbar ñetti yoon mu daal di baax ba tey nag boo mënee boole kàbbar yi ak la ilaha illallah ak alhamdulillah ba tey def nga lu rafet lu baax a baax su boobaa ni nga koy defee mooy da ngay wax ñaari allahu akbar teg ca la ilaha illallah waxaat ñaari allahu akbar yoo xam ne ànd ak waaw xam ne ñaari allahu akbar yi mujj da nga ci boole wallahu akbaru ñaari njëkk yi amuñu woon waaw ci njëlbeenu allahu ja waaye yu mujj yi nga xam ne mooy ànd ak walillahi alhamdu da nga ci boole waaw boo ne allahu akbaru la ilaha illallah ngay waxaat wallahu akbaru walillahi alhamdu waxadru ye net leef na xam malik jëli ci malik xaasa lii wal awalu ak aji jëkk ja wal kullu te kenn ku ci ne waa siun aji dagan la ñaar net li yëpp wax allahu akbar ñetti yoon ak boole ji laa ilaha illallah ak alhamdulillah lu ci nekk jëlee nañ ko ci malik te loo ci def rek mu baax wal ayyaamu bis ya al maalumaat ya di ñu xam ayyaamu nahri mooy bisi loj ga ak salaasatu ya di yet wal ayyaamu bis ya al maadodaat ya di ñu wàññi ayyaamu minan mooy fani minan waxiyee ñoom salaasatu ayyaami ñetti fan lañu baax da yow mi nahari ci gannaaw bi su tabaski ba daa am lu ñuy tuddee al ayyaam al maalumaat am lu ñuy tuddee al ayyaam al maadodaat te ñu duggante maalumaat moom mi ngi tàmbalee bi su tabaski bi ak ñaari ci topp ñetti fan yi nga xam ne boo ci tabaski rek am nga tabaski lañ tuddee maalumaat maadodaat nag moom da ngay génn bi su tabaski bi tegaat ca ñetti fan waaw bu ñu ne woon tey ji li tabaski tey ji bokkul ci maadodaat suba la maadodaat di tàmbali ba man ñett maalumaat nag moom bu ne woon tey la tabaski kon tey lay tàmbali nga teg ñaari yi topp wal xus lu cangaay la dina xiidi ni ñeel yaari xiidi xasanun aj rafet la walay sa bilaasimin du aji war waaye aj rafet duñu sopp la ci jublu bu ne xasan rek mustahabbu la ci jublu daa bëgg wax ne sopp nañu korite ak tabaski nga sangu ca cangaay lu mel ne nit ñi sangoo ci janaaba melo janaaba yi ñoo bokk melo ñoo bokk nañu koy defee donte sax nekkoo mu kàllaf nër laa julli jitam rek du tee ñu sopp nga def cangaay loolu la wayu sax bu def na sopp fii maa ci ñoom ñaar ak tii bu gët wala xasan ak aji rafet mi ne siyaa bi ci ay yére maanaam sopp nañ nga xeeñ ci xet gu neex lat ko lañ ak sol ci yére yu rafet muy ci korite tabaski moom nag moom lu gën a rafet rek moo gën bu doon ajjuma moom lu gën a weex mooy gën waaye bu dee fii ci korite tabaski moom lu gën a rafet rek mooy gën nee nañu nag bisu korite mbaa tabaski soo ko mënee moom na nga sol yére yu baax a baax te xeeñal ko lañ nga mën koo noppi nag wan gannaaw àdduna tax nga bàyyi ko nee nañu taamu wuñu ko bëgg nañ daal moom nga def ko
te ñu wax naa wa man taraka dhalika raghabatan anhu fa huwa mubtadi'un ku ko defut day jàpp ne da ngaa topp bidaa sopp nañu bu dee korite itam bala ngaa xëy di julli ji nga mos dara wane ne wari nga la ci gën nag mooy mu nekk ay tàndarma te tóol boole ca bu tàndarma jafee nag baax na leneen loo jëfandikoo rek baax na ba tey sopp nañ guddi korite ak guddi tabaski maanaam bu ñu nee suba la korite ba suba la tabaski guddi googee nga dundal ko bu baax a baax loo mën ci sikkar ak julli ndax la hadis ba wax ne man ahya laylatan iidi wa laylatan nisfi min sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulubu ku dundal guddik xiit mbaa guddik nisfi sha'ban sa xol du dee ci bés ba xol yey dee ba tey am na hadis bu ne man ahya al layaliya al arbaa wajabat lahu al jannatu te nee nañu wa hiya laylatul jumuati wa laylatu xarafata wa laylatul fitri wa laylatul nahri hadis ba dane yenti guddi yi ku leen dundal yàlla warlul la ajjana guddik ajjuma guddik bisu arafa guddik korite maanaam bu ñu nee suba la korite ak guddik tabaski mooy bu ñu nee suba la tabaski ba tey li ma waxal léegi guddik arafa mooy bu ñu nee guddi gi lañu taxaw arafa rek bés di fukkeel yenti guddi yi nee na ku ko dundal yàlla warlu la ajjana léegi ñu ne ku dundal guddik xiit ak guddik nisfu sha'ban sa xol du dee nañ ko firee mooy wa maana lam yamut qalbuhu lam yatahayyar hinda nazahi wala ala alqiyamati wa qila lam yamut fi hubbi dunya wal ihya'u yahsulu bi dhikri wa salati walaw fi mu'zami al-layli buñ ne xolam du dee rek mooy buñ deen wàcc ruuxam du gëlëm du jaaxle mbaa nga ne bu bis pencee du gëlëm du jaaxle ba tey am nañu ne xolam du dee ci bëgg àdduna mën naa rey xol waaye ko def loolu sa xol du dee ci bëgg àdduna dundal gën ak moom ci guddi yi boo ko déggee rek mooy ni ma ko waxee woon léegi tudd yàlla ak julli te boo ko defee la ëpp ci guddi ga sax mel na ne dundal nga lépp teewul nag nga dundal lépp moom moo lay gën a ëppale tuyaaba moo lay ëppale lu baax baabun li ab bunt la fii salaatil xusuuf ci jullit muur xusuuf mooy muuru jant ak muuru weer muuru jant moom maase nañ ci ne sunna su dëgër la jullit muuru weer nag moom am nañu wax ne sunna la am nañu wax lu ñu sopp la waaye sopp gaa gën a wóor ca bu dee ci muuru weer waaye bu dee ci muuru jant nag moom sunna gu dëgër gi moom maase nañ ci ba tax mu ubbi ko ne wa salaatul xusuuf jullit muur sunnatu sunna la waajibat suñu feddale ida xusifat ndem muureef na asam su jant ba xaraja génn al imaamu ilimaan ba ilal masjid jëm ci jàkka ja faaf tataxate mu tàmbali asalaatu julli ga binnaasi ànd ak nit ña bi xëyri azaanin ci lu dul nodd wala iqaamati du caageen liqaam nee na saa yi jant bi muuru rek ilimaan day génn ànd ak mbooloo mi mu demee ci jàkka ja ñu julli nag julli muuru jant moom nag amul nodd amul liqaam ndax ndegam du farata moom nodd liqaam farata rek ko koy am suma xaraa toog mu jàng xiraatan am njàng tawilatan muy aji yàgg siran ci yalu bi naxwi suurati baqarati ci lu mel ne saaru baqara suma yar kafu topp dana roko tawilan bi aji yàgg naxwu zalika lu nuroog loolee mooy lu tolloog loolee suma yar fama topp dana yëkkati rasahu boppam yaqul di wax samihallahu liman hamidah nee na bu kàbbaree dañoo sopp mu njàng mu yàgg-yàgg te kon mën na su jeexalee fatiha mu teg ca saaru baqara te gis nga ne saaru baqara jege na juróomi isib bu saaru baqara jeexee mu rukoo bu yàgg ba yàggee ne ba muy jàng saaru baqara wax dañoo bëgg rek rukoo bu nekk xaw a tolloon teg taxawaay ba ko jiitoon benn rakk bu ne nag day am ñaari njàng ak ñaari rukoo fi toll ni lim defagul mooy jàng fatiha teg ca saaru baqara gis nga ni mu guddee jàpp ci boobu yàgg ca lool mel ne ba muy jàng saaru baqara ci yàggaay bu siggi nag wax samihallahu liman hamidah
xam nga loolu bu ko mësaa def daan jàll sujjóot tey nag moom day tàmbaliwaat njàngaat njàng mu yees mooy su ma yaqaraw topp dana jàng doona xiraat yi lu yees njàngam ma al ula ma njëkk su ma yarkaxu topp dana rukoo ndax wa xiraat yi nuróog njàngam ma al taaniyat may aji ñaareel su ma yarfaxu topp dana yëkkati rasahu boppam yaqulu di wax samihallahu liman hamida gis nga noonu ba mu rukoo bu yàgg ba siggi ba taxaw jonn ba wax samihallahu liman hamida day jàngaat fatiha bu futikuwaat nag jàng suuratu ali imran bu ali imran jeexee nag mu sëgg jàpp ci moom ya te na yàgg ca jàpp ci moom ya mel ne ba muy jàng rek na mel ci yàggaay mel ne ba muy jàng suuratu ali imran bu ko defee nag bu siggee wax samihallahu liman hamida nag door a jàll sujjóot ñaari sujjóot ñi moo tax mu ne suma yeex ju topp dana sujjóot sajda tey ni ñaari sujjóot taam ma tey ni aji mat ndegam nag léegi rakka bi am na ñaari taxawaay ak ñaari rukkoo day jàll nag léegi sujjóot ñaari sujjóot dañoo wute ci day yàggal ñaari sujjóot ña nam yàggale rukkoo ya wala déedéet wax ji gën a wóor mooy waaw day yàggal ba tey sujjóot ya nam yàggale woon rukkoo ya loolu nag kon xam nga dana xaw a yàgg benn rakk doom gis na ko dana yàgg lool su boobaa am na benn rakka su ma yàqoo mu topp dana jóg fa yàq te muy jàng doona xiraat yi lu yees njàngam ma allët yi ma nga xam ne te li dana sa soog zalika loolee su ma yarkaxu topp dana rukkoo ndax wa xiraat yi nuróog njàngam ma su ma yarfaxu topp dana siggi kama zakar naa nan tudde woon maanaam bu jógee ba taxaw ci rakkab ñaareel day jàng fatiha teg ci njàng mu yàgg mel ne xam nga ali imran la mujj jàng kon na ca teg suuratu nisaa yi kon bu taxawee rakkab ñaareel gannaaw bu jàngee fatiha na jàng suuratu nisaa yi bu suuratu nisaa yi jeexee mu sëgguru ko te yàgg ci rukkoo mel ne bi muy jàng suuratu nisaa yi bu siggee wax samihallahu liman hamida tàmbaliwaat njàng mu yees nag xam ne léegi di daal jàngaat fatiha teg ci suuratul maida ci mi sës ci suuratu nisaa yi su maida jeexee nag mu sëgguru ko te yàgg ci rukkoo mel ne ba muy jàng maida bu siggee wax samihallahu liman hamida nag door a jàll sujjóoti te bu demee ci sujjóot yi mu yàgg ca mel ne rukkoo yi weesu léegi moom lay jàll di wax naa su ma yaqaroo topp dana jàng duun xiraati yi lu yees njàngam ma haatihi mile su ma yarkaxu topp dana rukkoo ndax wa zalika lu nduróog loolee su ma yarfaxu topp dana yëkkati rasahu boppam kama zakar naa nan tudde woon summa yasjudu topp dana sujjóot ba tey kama zakar naa nan tudde woon summa yatashahhadu topp dana taaye wa yusallimu te muy salmal kon rakkab ñaareel ba nu mu defee woon ca bu njëkk ba rek lay defee benn rakk bu ne day am ñaari taxawaay yu yàgg ak ñaari rukkoo yu yàgg ak ñaari sujjóot yu yàgg noonu bu ko defee muy ñaar rakk bu taayu salmal loolu mooy jullit muuru jant su jant ba murikoo baax na su murikoo tit moom bu julli gi jeexee rek moom mu noppi ca wali man ñeel na koo xam ne sha bëgg na añ yusalli ya mu julli fii baytihi ci ab néegam misle taalika kem loolee añ yaf xala mu def ko maanaam jullit muuru jant moom daañu ko def ci mbooloo daañu ko def ci benn benn kon nee na kum neex nga defe ko ci sa néeg te defe ko nii ñu ko waxee waaye nag dañ cee seetluwaale ba muy muuru fekk muy waxtu dagana naafila waaye ba muy tàmbalee fenk rek bu daleen di muuru nga xam ne kon naafila daa araam yooyu jamono kenn du julleegun dañuy bàyyi ba tey bu fekkoon ne daa muuru gannaaw tisbaar nga xam ne fekk waxtu naafila wéy na ana waxtu yor yor wéy na ba tey kon kenn du julli kon daal diggante waxtu yi naafila dagane mi bu jant bi fenkee ba yëkkatiku 3 meetar dañu tàmbalee ba tisbaar daal bu jant bi muuroo foofu kon foofu la ñuy julli waaye waxtu dëgganut naafila mbaa fekk tisbaar jot ba jàll nga xam ne waxtu yor yor jeex na bu muuroo itam kenn du julli walaysa fi salaati xusuufil qamari nit muy nekk ci julli muuru weer jamaaxatul mbooloo wal yusalli na julli annaas nit ña inda zalika fa loolee afzazan mbir mu ñu ay benn benn nee na julli muuru weer nag moom bëgguñu ca mbooloo dañoo bëgg rek bu weer yi muuroo kenn ku ne beru tàmbalee julli sa julli bopp te julli ga moom amul aw melo na ngay baaxoon naafila rek ngay def di julli ay ñaari rakka loo ci jàng rek baax na ba kera ngay sonn mbaa weer yi muuriku rek waaye amul yemukaay moom daal bu jógee ne weer yi muuru na kenn ku nekk tàmbalee julli sa bopp
ay rakka ñaar di naafile bu weeri muri ko mbaa nga sonn bàyyi rek wal qiraatu njàng ma fiihaa ci moom jëhra nekk na ci biral kasaa'iri rukuuxi nawaafili niki mboolem julli naafile yi mu ne na mu dëgg moom weer guddi lay ñëw bu dee muuru bul muuru ñoo ci moom guddi la baaxoo ñëw te naafile guddi dañoo sopp ko biral moo tax kon booy julli muuru weer dañoo sopp nga di ko biral di ko wax ci kaw walaysa fi isri salaati xusuufi shamsi diir mi nekk ci gannaaw jullit muuru jant xutba murattabatun bari buñ toftale wala ba asawaay ayut nag ay yaxida mu waar annaasa nit ña way zakkirahum tam leen di fàttali yàlla nee na jullit muuru jant nag moom gannaaw buñ ko jullee ba noppi amul xutba bu ñu wax naa ndax xutba da nga waxoon ci xiit déedéet moom amul xutba waaye teewul nag ilimaan ji mën naa waar mbooloo mi fàttali leen yàlla rek waaye amul na xutba boo xam ne da ngay toog ci njëlbeen nga bu xaajee nga toog ci digg ba dellu jugaat motliwaat da nga waxoon ci xutba ci mel ni korit ak tabaski mu amu ko baabum li ëbbunt la fii salaatil istisqaa ci julli mbaaw mooy bu ñu yittewoo ndox moo xam ci mbay mi la moo xam ngir naan a tax waaye moom daal bu ñu yittewoo ndox rek la ñuy julli gi ndax sàkku ci yàlla mu xéewale ndox wa salaatul istisqaa julli mbaaw sunna la tuqaamu sos def na ko taxawal yaxruju dana génn laxaa ngir moom al imaamu ilimaan ba kama yaxruju na ko mi génne lil xiidee ni ñeel yaari xiid ya daxwatan ci ab yor fa yusalli tamuy julli binnaasi ak nit ña rakxatay ni ñaari rakka yajharu dana biral fii maa ci ñoom ñaar bil qiraati ci njàng ma yaqraw day jàng bi sabbihi isma rabbikal a'la ci sabbihi isma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaaha ak wa shamsi wa duhaaha wa fii kulli rakxat nekk na ci bépp rakka sajdataan ñaari sujjóot wa rakxatun akub rukkoo waaxidatun bu di benn wa yatashahhadu tamit taaye wa yusallimu tamit salmal julli mbaaw moom nee na daa xaw a nuroon teeg julli Korite Tabaski ndax yoor lañu koy def te it ñaari rakk la te dañ koy biral te tàmm nañ ca ilimaan bu jàngee ci rakk bu njëkk ba Fatiha mu teg ci sabbi isma rabbika rakkam ñaareel bu jàngee Fatiha mu teg ci wa shamsi wa duhaaha nam doone woon ca Korite Tabaski li wutee nag mooy kàbbar yi nga xam ne moom la julli Korite Tabaski di am moom kàbbar yooyu ngay baamu ci benn rakk bi boo taxawee yooyu mu amu ko moom kàbbar yi nga mënoon ci julli rek naka jekk moom la am doo ci yokk dara rakk bu ne benn ko lay am ak ñaari sujjóot rek nañ ko mine woon su may saqbil sopp dana jublu annaasa nit ña bi wàcc yi ci kanamam fa yajlis tamit toog jël satan ak toog fa isat ma an na ndeem dal na annaasu nit ña xaama mu jóg mu tawakki ak mbir mu ngi aju sukkandiku xalaa xaw sin ci xala aw xasan wala aw yet fa xatabate mu xutba tuma jala sa toog mu toog suma xaama toog mu jóg fa xatabate mu xutba nee na bu jullee bu sëlmal day wëlbatiku jàkkaarloo mbooloo mi foofu nag moom du am minbar ndax dañoo bëgg ñu toroxlu ñu woyeflu bu taxaw fi suuf rek noonu bañ a taxaw ci kaw minbar day jàkkaarloo mbooloo mi rek bàyyi ba mbooloo mi def tekk nag toog mu door a jóg nag tàmbalee xutba na nga meloon ci xutba rek mooy balaa tàmbali xutba bi day toog bu xutba bi xaajee mu dellu toogaat door a jóg motliwaat mooy na nga meloon ci xutba rek noonu lañ ci sopp ba tey noonu la koy defee fii fa isa faraxa ndéem noppi na istaqbala mu jublu al qiblata qibla fa xawala te mu wëlbati rida axoo làmbaayam yéeg xam day def maa la nga xam ne xalaa man kii bi nekkoon na ci kaw mbagam ak ay mani may ndeyjoor xal ay sëri ci càmmooñ ba wa maa la nga xam ne xal ay sëri nekk na ci càmmooñ ba mu def ko xal ay mani ci ndeyjoor ba wala yaqli bi te du jat mooy te du wëlbati daalika loolee gannaaw xutba ba noppi daal dañoo bëgg mu wëlbati ku jubluwaat xibla ndax xam nga bi muy xutba dafa doon jàkkaarloo mbooloo mi te wëlbati ko nag lay jublu xibla nag wëlbati làmbaayam la nekkoon ca bëggum ndeyjoor mu yóbbu ko ca moom càmmooñ la nekkoon ca moom càmmooñ mu wëlbati ko andi ko ci moom ndeyjoor te du tey cat yi moom cat la féete woon suuf ba tey day féete suuf cat la féete woon kaw ba tey féete kaw loolu jublu ci wala yaqli bu te du wëlbati mooy te du jat daalika loolee loolu yomb na ndax làmbaay gi mu lay wax nii moom ñoom booba maanaam xam nga minal ne tey boo dee aji rek gis nga làmbaay gi nga yor danga koy laxaaroo mel ni am mbalaan rek noonu lay mel lu mel noonu nag kon la nekkoon ca bëggum ndeyjoor nga yóbbu ko ci moom càmmoñ la nekkoon ci moom càmmoñ nga andi ko ci moom ndeyjoor te du tey cat yee moom cat la féete woon suuf ba tey féete suuf la féete woon kaw ba tey féete kaw dina yomb moo tax mën naa wala yaqli bu zalika du jatt mooy
cat yi moom na bàyyi rek cat la féete woon suuf la féete woon kaw féete kaw noonu ñu wëlbatee lambaay gi dañ ci gaat nga rek yàlla génne leen ci bekkoor beeg tiis yi te andi leen xéewal ak naataange wala ñu gaat nga ci noonu ñu wëlbatee lambaay gi ndax xam teewul nag bu fekkee ne kaala nga yor tam mbaa sarbet tam mënees na koo def noonu wala yafal na def annaasu nit ña mislahoo kem moom waxuwate moom ci boppam qaa'imun aji taxaw la waxum te mbir moom ñoom xuxóorun way toog lañu noonu mu def na wëlbati làmbaay moom ilimaan ba tey na mbooloo mu def noonu kenn ku ci nekk sag làmbaay nga wëlbati ko la fi nekkoon ca ndeyjoor nga yóbbu ko càmmoñ la nekkoon càmmoñ nga indi ko ndeyjoor te bàyyi cat yi nag moom nañ defoon rek cat la féete woon suuf na féete suuf ba tey la féete woon kaw na féete kaw ba tey ilimaan bu koy def moom day taxaw nit ñi buñ koy def moom dañuy toog moom day taxaw di ñaan jublu xibla te mbooloo mi ñu koy def ñoom toog moom rek mooy taxaw ko dee ni ñu wëlbatee nag lambaay ñoom noonu la ñu wëlbatee seen lambaay su ma yeddoxoo topp dana ñaan kazalika naka noone su ma yan sarifu topp dana wëlbatiku waaye yan sarifoo ne tey ñu wëlbatiku moom mooy ñibbi rek dellu ci kër ga day wane ne suñu defee noonu ba ñaan ba noppi rek